asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateur ñuy seetaan seen télévision majeure RTS ñu ngi am mbégte comme bés bu nekk si waxtu bi ñu leen ñëw jox leen seen xibaar météo ngelaw bi nag dina desandi si tefes bi rawatina si gox-goxaan yi nekk si wetu Dakar suñu demee tamit si Ndar ak si tefesu Mbuur bi foofu tamit ngelaw bi dina fa desandi ngelaw bi nag dina wàcc ay suñu demee tey si guddi lundi ba ay boor 23h ngelaw boobu nag tamit day ànd ak gànnax bi nga xamante ni dina intéressé zone Dakar bi wante suñu demee ba 60 kilomètres si large bi si côté Ndar ak Mbour foofu tamit nañ gis ni que gànnax yi dina desandi bu baax te ñu ngi koy xaar mu wàcc si mardi ay boor 12h suba nag suñu demee si wàllu jaww ji nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir wante naaj bi moom dina génn bu baax a baax niir yi nga xamante ni ay niir yi wàll yi jógee géej di laal gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi bët gànnaar réew mi loolu may jox si wàllum prévision tey si guddi di gën a fës si naatal bi mooy tàngaay guddi bi dina wàññeeku bu baax a baax rawatina si ndar ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom ñaar suñu demee tamit si Kolda foofu ñu ngi xaarandi fukki degré ak juróom ñeent loolu may wane ni que guddi si dina sedd si gox-goxaan yooyu suñu des si dëkk bi nañ gis ne que température dinañ dem ñaar fukki degré ba ñaar fukki degré ak ñaar diggante Mbour ak Thiès suñu demee si wetu tefes bi Dakar foofu nag foofu la température di gën a yokkoo foofu ñu ngi fay xaar ñaar fukki degré ak ñeent suba nag nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax a baax si biir réew mi wante li gën a fës tamit si naatal bi nañ gis ni que température yi nekk si wetu tefes bi suñ ko méngalee ak li nekk si diggi si biir réew mi nañ gis ni que si biir réew mi moo gën a tàng si wetu tefes bi tàngaay bi dina wàññeeku bu baax rawatina si Dakar ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett fanweeri degré ak benn ñu ngi koy xaarandi si Saint-Louis suñu demee ba si gox-goxaan yi nekk diggante Thiès Mbour wàcc ba Ziguinchor foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom suñu xuusee si biir réew mi nañ gis ne que température nañ yokk tuuti suñu demee ba diggante Linguère ak Diourbel foofu nañ fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñaar fanweeri degré ak juróom-ñaar tamit ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Kolda fanweeri degré ak juróom-ñett si Kédougou wante tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy diggante Kaffrine ak Tambacounda foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñeent kon mbokk yi si tënk ñu ngi ñaax suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel si xibaaru géej gi ndaxte am nañ ngelaw bu takku bi nga xamante ni tey su guddi ay boor 23h lay commencé wàcc wante ngelaw boobu tamit dina ànd ak gànnax bi nga xamante ni dina intéressé zone Dakar bi suñu demee tamit si large bi suñu jëlee 60 kilomètres si côte Ndar bi ak Mbour foofu tamit ñu fay xaarandi gànnax gi nag mardi ay boor 12h lay commencé wàcc suba nag asamaan bi dina leer naaj bi dina génn bu baax wante nañ am ay niir yi wàlli yaan jóge géej di laal gox-goxaan nekk si wetu tefes bi ak si bët gànnaar réew bi température nag nañ wàcc bu baax si guddi si booru Ndar suñ demee ba Kolda tamit foofu tamit nañ fa nemmeeku ab seddaay wante suba si ngoon si nañ gis ne que température yi si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi foofu la wàcc bi foofu la température di gën a néew rawatina si Dakar foofu ñu fay xaar ne ñaar fukki degré ak juróom-ñett tàngaay bi nag nañ ko nemmeeku si biir dëkk bi rawatina diggante Kaffrine ak Tambacounda foofu ñu fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñeent kon mbokk yi lii la ñamoon si xibaar ñu leen di dox di daje ba suba